أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisaani yafqahu qawli mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax na yéen a ngi seen canal Arab TV canal bi nag ma fàttali leen dañ fiy faral di fi jox ay cours ci lugatul arabiya mooy langue arabe képp koo xamante ne loolu yittal na la ñu ngi lay ñaan nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partage vidéo bi ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal ci biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mun see jot te nag suñu leçon tey mooy darsul xaamisa asara mooy suñu 15e leçon suñu fukk ak juróomeelu leçon moom la ñuy joxe tey bu ko defee tey nag waxtaan la comme leçon bi passé rek leçon bi passé waxtaan la diggante alfitiyatu wa xaamid mooy diggante ay xale yu góor ak ku ñu wax xaamid fii nag fekkente ne xale yu jigéen la moom la ñuy wax alfatayaat moom la ñuy wax xale yu jigéen bu fekkente ne bari nañ bu fekkente ne benn xale bu jigéen la moom la ñuy wax fataatu alfataatu moom mooy benn xale bu jigéen léegi nag bu fekkente ne dañoo bari nag mbooloo lañ kon danga naan alfatayaat mooy xale yu jigéen yu bari mooy ay jànq waaw léegi nag laaj ak tontu la diggante ay xale yu jigéen yi mooy fatayaat ak ku ñuy wax Zeynab ak xale bu jigéen bu ñuy wax Zeynab waaw ngeen bàyyi si xel bu baax bu ko defee nag ñu commencé fii mu ne alfatayaat kenn ci xale yu jigéen yi moo ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yàlla na jàmm nekk ak yow yàlla na jàmm nekk ci yow yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen yàlla na jàmm yàlla nekk ci yow ak yéen yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen léegi Zeynabu lañuy waxal Zeynab lañ doon nuyu kenn ki ci xale yu jigéen yi moo doon nuyu Zeynaba xam nga ñëpp mun ñoo nuyoondoo kenn rek moo naan assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu na jàmm nekk ci yow na jàmm yàlla nekk ci yow ak barkeem léegi Zeynabu di tontu ne leen wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu Zeynaba tontu leen na leen yéen tamit na jàmm yàlla na jàmm sax nekk ci yéen na jàmm yàlla ak yërmandeem na nekk ci yéen Zeynaba tontu na leen léegi Zeynabu mu leen tontoo ba pare dasee boolewaale benn laaj bi mooy lan Zeynaba da leen tontu ba pare fay leen ne leen wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu Zeynaba yokk ci ab laaj na leen man antunna yaa axawaatu man antunna yaa axawaatu Zeynab ne leen man antunna yaa axawaatu yéen la ñan yéen xale jigéen yi yéen la ñan yaa axawaat yéen xale jigéen yi yéen la ñan yéen samay sœur léegi da leen a laaj dañoo romb Zeynaba ñu nuyoo Zeynaba ñu ne Zeynaba assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu Zeynaba daal di leen tontu na leen wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu léegi Zeynaba nag moom tamit continuer laaj leen ñoom tamit mu leen di laaj mu ne leen man antunna yaa axawaat man antunna yaa axawaat yéen la ñan yéeni xale jigéen yi léegi ihdaahunna mooy kenn ci xale jigéen yi mooy tontu ihdaahunna kenn ci xale jigéen yi di tontu Zeynab mu ne ko naxnu banaatu Cheikh al Abbas naxnu banaatu Cheikh al Abbas naxnu banaatu Cheikh al Abbas mu ne ñun doomi Cheikhu Abbas lañ naxnu ñun banaatu doomi
Seexu Abbas lañ ñu tontu ko ñu ne ko ñun doomi Seexu Abbas lañ mooy naxnu mooy ñun gis nga naxnu mooy ñun mu ne naxnu ñun banaatu doomi Seexu Abbas lañ ñu tontu Zeynab léegi Zeynaba mu ngi continuer di leen laaj Zeynabu na leen ahlan wa sahlan wa marhaban ahlan wa sahlan wa marhaban Zeynaba na leen dal leen ak jàmm soyez le bienvenu dal leen ak jàmm mooy ahlan wa sahlan wa marhaban ahlan wa sahlan mooy dalal ak jàmm waaw mooy dalal ak jàmm boo amee ab gan nga ne ko ahlan wa sahlan wa marhaban mooy dalal ak jàmm léegi Zeynabu ne leen dal leen ak jàmm léegi Zeynabu ne leen ummukunna ustaazati ummukunna ustaazati ummukunna ustaazati seen yaay sama madam la daf moo may jàngal ummukunna seen yaay ustaazati sama madam la moo may jàngal léegi Zeynab na leen kayfa xaaluhaa kayfa xaaluhaa kayfa xaaluhaa Zeynab laaj leen na leen seen yaay boobu naka la def seen yaay boobu naka la def seen yaay naka la def léegi ihdaahunna ba léegi ihdaahunna lay wax gis nga kenn ci fatayaatu yi kenn ci xale yu jigéen yi kenn ci jànk yi moom mooy tontu Zeynab na leen ne Zeynab hiya bi xayrin walhamdulillah hiya bi xayrin walhamdulillah suñu yaay mu ngi ci jàmm alhamdulillah suñu yaay mu ngi ci jàmm ñu ngi sant yàlla bu baax wa hiya bi xayrin walhamdulillah ba léegi Zeynab muy continuer di leen laaj Zeynab ne leen ayna hiya al aan ayna hiya al aan ayna hiya al aan Zeynab ne leen seen yaay fu mu nekk fu mu toll nii seen yaay fu mu nekk ayna hiya al aan fan la nekk fu mu toll nii maintenant fan la nekk al aan mooy maintenant mooy léegi mooy léegi fu mu nekk léegi ihdaahunna kenn ci xale jigéen yi di tontu Zeynab ne Zeynab hiya al aan fi riyaad hiya al aan fi riyaad hiya al aan fi riyaad mu tontu Zeynab mu ne Zeynab suñu yaay mu ngi riyaad suñu yaay mu ngi riyaad léegi Zeynab continue di leen laaj Zeynab na leen mata zahabat mata zahabat mata zahabat mata zahabat Zeynab na leen kañ la dem kañ la dem mooy mata zahabat kañ la dem kañ la dem léegi ihdaahunna kenn ci xale jigéen ñi di tontu Zeynab mu ne Zeynab zahabat qabla usbu'in zahabat qabla usbu'in zahabat qabla usbu'in mu ne dem na lu njëkk benn semaine dem na lu njëkk benn semaine mooy def na fa benn semaine waaw dem na lu njëkk benn semaine dem na lu njëkk semaine yi dem na lu njëkk semaine bi dem na lu njëkk semaine bi kon ci semaine bële la dem léegi Zeynab di leen laajaat na leen Zeynab na leen man zahaba ma'aha man zahaba ma'aha man zahaba ma'aha kan moo ànd ak seen yaay kan moo ànd ak moom Zeynab moo leen di laaj mu ne leen man zahaba ma'aha kan moo ànd ak moom léegi ihdaahunna kenn ci xale jigéen yi di tontu Zeynab mu ne Zeynab zahaba ma'aha axuna Ibrahim zahaba ma'aha axuna Ibrahim zahaba ma'aha axuna Ibrahim mu ne suñu frère Ibrahim moo ànd ak moom suñu frère bu ñuy woowe Ibrahim moom moo ànd ak moom zahaba ma'aha axuna Ibrahim
suñu frère bu ñuy wax Ibrahim moom moo ànd ak suñu yaay foofu sa Riyad léegi Zeynab mu ngi continuer di leen laaj Zeynab lu mu leen wax Zeynab na leen kayfa xaalukunna kayfa xaalukunna kayfa xaalukunna mooy lu bees waaw lan moo bees man jadid kayfa xaalukunna yéen na ngeen def yéen tamit waaw lan mooy seen alxaal na ngeen def léegi ihdaahunna kenn ci xale yi jigéen yi di tontu Zeynab mu ne ko naxnu bi xayrin walhamdulillah naxnu bi xayrin walhamdulillah ñun ñu ngi ci jàmm ñu ngi sant yàlla bu baax mooy naxnu bi xayrin walhamdulillah ñun ñu ngi ci jàmm ñu ngi sant yàlla bu baax ñun ñu ngi ci jàmm ñu ngi sant yàlla bu baax léegi Zeynab nag mu ngi continuer di leen laaj Zeynab na leen fi ayyi madrasatin antunna fi ayyi madrasatin antunna fi ayyi madrasatin antunna Zeynab na leen ci ban école ngeen nekk ci ban école ngeen di jàng ci ban école ngeen di fréquenter léegi ihdaahunna kenn ci xale jigéen yi mooy tontu Zeynab mu ne Zeynab naxnu fi lmadrasati almutawassita naxnu fi lmadrasati almutawassita naxnu fi lmadrasati almutawassita mooy ñun ñu ngi ci école moyenne ñu ngi ci école moyenne ñun ñu ngi ci école moyenne léegi Zeynab na leen Zeynab muy continuer di leen laaj Zeynab na leen mata ixtibaarukunna mata ixtibaarukunna mata ixtibaarukunna mata ixtibaarukunna kañ la seen examen yi kañ la seen compo yi kañ la seen examen yi kañ la seeni compo yi léegi ihdaahunna kenn ci xale jigéen yi mooy tontu Zeynab mu ne Zeynab ixtibaaruna ba'da shahrin ixtibaaruna ba'da shahrin ixtibaaruna ba'da shahrin mu ne suñu compo yi insha allahu rabbi ba'da shahrin fii ak benn weer dina commencé fii ak benn weer dina commencé suñu compo yi ixtibaaruna suñu compo yi wala suñu compo yi ba'da shahrin fii ak ginnaaw weer dina commencé waaw léegi Zeynab muy continuer di leen laaj Zeynab na leen azahabtunna ila almadrasati alyawma azahabtunna ila almadrasati alyawma azahabtunna ila almadrasati alyawma Zeynab na leen ndax tey dem ngeen école azahabtunna ndax tey dem ngeen ila almadrasati yawma ndax tey dem ngeen école léegi ihdaahunna kenn ci xale yu jigéen yi mu ngi tontu Zeynab mu ne Zeynab naam zahabna wa raja'na naam zahabna wa raja'na mu tontu Zeynab mu ne Zeynab naam waaw dem nañ kay zahabna dem nañ wa raja'na ba dellu si nañ dem nañ ba ñëwaat naam dem nañ zahabna wa raja'na dem nañ ba ñëwaat dem nañ ba ñëwaat léegi bu fekkente ni yow kenn nga woon da nga naan zahabtu wa raja'tu zahabtu wa raja'tu mooy dem naa ba ñëw fekkente ne nag dañoo bëri moo tax mu ne zahabna wa raja'na mu dugal fa naa ba boobu lil jam'i la ngeen bàyyi ci xel kon suñu leçon bi tey fii lañ koy yemale leçon bi fii la yem léegi lu ci tegu mooy ay tamarin kon ñu bañ kaa pour mu bañ a compliqué ñu yemale fii leçon bi léegi suñu prochaine leçon bi incha allahu rabbi ñu dugg ci tamarin yi ngeen xool seen kay ak seeni bic ngeen koy bind kon tey fii la ñuy yemale tey suñu leçon bi ñu leen di ñaan ngeen dooleel seen bi ni ngeen koy doolelee mooy ngeen abonné wu ngeen activer cloche notification bi ngeen partager vidéo yi ak seeni xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal ci Arab TV incha allahu rabbi ngeen mën see jot hada wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu